xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay am akub taxawaay bu exemplaire bu historique buy firndeel que ne léegi réewu Sénégal réew la gu moom boppam ndax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay songu Donald Trump en personne ginnaaw ba kooku songee kiñ dippee Mame Ndiaye Niang di akub sénégalais procureur adjoint bu nekk ca CPI. si li ni mel waa CPI dañoo ibbi ay enquête jëmale ko ci guerre bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Israël ak Palestine te actuellement waa Israël nekk di fa amal liñ dippee crime contre l'humanité ndax dañuy daal di amal ay torture di rey ay civil di rey ay xale di fa créer famine si di bloquer aide humanitaire bi nga xam ne moom la ñuy jébbal waa Palestine. si li ni mel kii di Mame Ndiaye Niang dafa daal di bokk si ñuy liggéeyee CPI te di amal enquête yooyee te si li ni mel ñu koy amal jëmale ko ci ay jëmm américain ak ay jëmm israélien. si li ni mel nag kii di Donald Trump dafa daal di xamal waa CPI que ne kenn kuy liggéeyee CPI amul droit daal di amal ay enquête jëmale ko ci ay citoyens américains ak ay citoyens israéliens. waa administration Trump ne lu leer ba am moom mooy que ne lu tax a jug ñooñee daal di bokk ci CPI te di amal enquête yooyee moom mooy que ne dañoo daal di bëgg a jël guerre boobee nga xam ne moom mooy jaar ci diggante Palestine ak Israël daal di koy def ak instrument judiciaire bi nga xam ne dinañ ci daal di jaaree songu ci réewu Amérique ak réewu Israël. te ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Amérique ak réewu Israël dañoo daal di xaatim akub accord boo xam ne da leen di aar jëmale ko ci institution internationale yi nga xam ne dañ leen a daal di bëgg a bundu xatal. ginnaaw nag ba waa administration Trump fësalee communiqué boobee si la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fësal akub communiqué tamit daal di leen ci tontu. son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne réew Amérique amul benn droit di wax waa CPI ngir ñooñee am ñu ñuy topp ak ñu du topp ci àdduna bi. ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal moo ngi jaajëfal kiñ dippee Mame Ndiaye Niang ci taxawaay bu exemplaire bi nga xam ne moom la amal di enquête ci injustice bi nga xam ne moom mooy am ci diggante Israël ak Palestine. moo ngi ci ginnaaw Mame Ndiaye Niang si menaces yi nga xam ne moom la administration Trump daal di yëkkati jëmale ko ci jëmmam. ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Mame Ndiaye Niang en tant que procureur adjoint bu CPI liggéeyam lay daal di amal ci di wone injustice yi nga xam ne ñoom ñooy am ci àdduna bi. te ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne kooku doomu Sénégal la te ñoom duñ daal di nangu benn sénégalais ci àdduna bi ñu lay bàyyi beneen réew teel a di la daal di bundu xatal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.